ñii di bàyyi waaye batar ak bar buut ak puutar ña ngay taxaw di seen i pexe luxuskat xam nga ne luxus mooy li nga xam ne da nga koy bëgg léegi am ko léegi waaye du yàgg waaye ki nga xam ne day ñaan mu jóge ci yàlla mooy yàgg te sax te kenn du ko dindi ma daal dina yàlla suñu borom yow Abou Bilal sama turandoo maa ngi lay ñaan ci sa leer xal bii nga xam ne moom laa war a fekki ak essence bi nekk sama yaram war a dem tàkk ci kaw ma nar a jeex ndax bëggal wan ma sa doole sa kattan ci yërmande ndox daa dee dégg mbir mi ndox ci boppam daa dee daw gis asamaan ne ko dama lay ñaan ngir yàlla rek nga may ma tuuti ma wàcc taw fay xal bi loolu mooy sama devoir waaye xal ci boppam na déedéet na Kouthia ñëw na Abou Bilal ñëw Abou Bilal bu ñëwee xal yi man xal dinaa mel ne ay tàngal ci biir day màcc di leen essence ci boppam ne man mi nga xam ne nañu tooyalee yëre Abou Bilal bi te bu ma fekk see xal mu lakk man essence nekk naa ndoxu sam-sam macha allah biñ ma yëkkatee ba war maa sànni xal ci boppam moo ma njëkk sargal ne ma sa yaram bu tax bii bu sell bii nga xam ne dafa leer ànd ak leer rus naa tey di lakk sa yaram bi yow Abou Bilal man xal parce que ne tey tàggoog naag li nga xam ne mooy def lu ñaaw jëm sa njaboot jëm ci ku la xam ak ku la miin ak ku nekk sa taalibe sa yaram dootul laal li nga xam ne moom mooy safara. salaamaaleykum. maaleykum salaam. oustaz Abou Bilal. waaw na nga def. maa ngi lay nuyu di la sargal. ñu ngi lay fay. di la ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fan wi. alhamdulilah. yal na yàlla wéral baat bi. amiin yaa rabbal aalamiin. bañ la xamee ba léegi. yax dëgg yàlla suñu diine dafa gën a yokk. di tamit nuyu sa naataangoo bu nga toogal. waaye man oustaz dama am problème. ndax dafa am ku may labat. waaw ba suba la war a andi may gu njëkk gi. te moom Haalpulaar la Tukulóor la. commerçant bu mag la. te fi mu toll nii dane su ma déggul mbii mi. du ma takk. te dégguma dara. ma gis nag ngay def ay kiraama ma bëggoon nga jàppale ma ci. bu weesoo ki nga xam ne moom mooy soxna jaareti bi nga xam ne musul dégg français làkk français ndax dictionnaire Larousse ak académiciens yi nga xam ne xëcc naa seen xam-xam ñu sol ko sa yee dootul waxati olof jeex na ak ki dëkk xaar yàlla léegi te dugg woote ne dafa war a dem Angleterre te déggul dara ci anglais ba ma ko làkkee anglais xëcc ko moom ci boppam làmminam araamal na olof dootul waxati olof ba iyaar yow mi diin anglais rek lay wax waaye yow tey nga xam ne sama taalibe du am taalibe keneen ku ko bëgg war ko sëy ak moom di Haalpulaar waaye tey ngay xam ne xam-xam bu mag laa lay jox. te yow yaa war a xutba sëy bi. ma ne taxawal nii jógal nga taxaw noo sant. man waaw Faal. Faal nga sant kon xam nga ne Faal sant nekk Haalpulaar sant Faal dana jafe parce que Haalpulaar boo santul Ba sant Taal sant Dia sant Ka sant Sow sant Jaw pour nga nekk Haalpulaar sant Faal doy waar ma ne bandiraɓe sehilaɓe mbiɗa haali noon jukkural jaɓirel dafa ñafade tamade kewo jingude kewo yitiri biɓe ali aissata gelleje mbaɗa humu ko kaadi mo gattudama wonkala yoɓata wonkala ñamlo so haali ko goddel mbiɗi woro fonde woro soogi cindal mantala joli Libreville Gabon Congo Brazzaville fépp fo Haalpulaar nekk sa lakk Haalpulaar génn ko sa kaddu wur ay yeegam yo mi layi pulaar oustaz Abou Bilal yo Allah yoɓma hay yeegam yo mi layi pulaar bandiraɓe machallah mi layi pulaar joni mami dañ gorko yo Allah yoɓma Seydi Sow yo Allah waɗanma jaam oustaz Abou Bilal ya juut balɗe yo mi layi pulaar yo mi layi pulaar yo albatar mi layi pulaar albunto mi layi pulaar albatar batar jarama machallah dama ne làkk bu dul làkk njaago dina fi ñëw bu dee njaago la bu dee créole la bu dee bambara ak làkk mu doon ku ko tële boo ñëwee dégg ko am na ku nekk ci ligne bi. Abou Bilal allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw soxna si na nga def. maa ngi fi. ñu ngi lay déglu di la dégg. maa ngi tudd Rose maa ngi lay woowee Banjul. yaa ngi woowee Banjul tey de waa Banjul la ñoo jël na nga def soxna si. ça va maa ngi fi Abou Bilal. alhamdulilah. yow nuru nga sunu président bi Yaya Jammeh. dañoo nuroo macha allah. benn ngeen bu ma la gisee rek man maa ngi jógee fële na le London. mais depuis ma ñëw Banjul. allo bu ma la seetaanee rek bu ma la xoolee sama kenn day def ci Yaya Jammeh. Banjul du Sénégal waaye mu ngi wax ci nuroo waale diggante Kouthia ak Yaya Jammeh kon bu fekkee ne président Yaya Jammeh mu ngi ñuy dégg moom ci boppam na jël ne kanamam googu ak kanamu Kouthia bi benn la te ñoo nuroo te nuroo na bu amee yéen yàlla dafay boole ñaar nit ñu nuroo ñu boole seen wërsëg waaye tamit da koy def ay seexu àdduna ci suuf macha allah kon bu soobee yàlla ñu ci am mbégte contentement di ci profité nag di nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ñaanal waaye di rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ñu ci jiital suñu papa alaaji Cerno Sama Mora bi macha allah alaaji Cerno Bokar Alpha bari nekk ca war a fondé macha allah
alaaji Cerno Nourou Tall ca secrétaire macha allah alaaji Cerno Abdourahmane Bari ca Bogal alaaji Ousmane Ndiaye ca HLM Angle Mousse ak alaaji Hamdou Aw xalif de Celaw nekk ca Njum alaaji Cerno Hamdou Aw ca Celaw nekk ca Njum Serigne Abo Mbacke ibnu Serigne Fallou ziar nañ ko Serigne Mbaye Sy Mansour ca Tivaouane yal na ko yàlla may fan bu gudd Serigne Ibrahima Aïdara Tidiane yal na ko yàlla guddal fanam suñu papa bopp alaaji Seydou Sow sopp Serigne Fallou ca zone B zone A dëkk ca Passy yal na ko yàlla may fan bu gudd ñu ngi bëgg lool ci Serigne Mama Sougou Wadane yal na ko yàlla defal jàmm di am mbégte contentement ci Abdou Karim Mangane di nuyu tamit cardinal Théodore Adrien Sarr yal na ko yàlla may jàmm maître Fatima Fall responsable politique PDS Sandal yal na ko yàlla defal jàmm waaye kii suñu xarit la ma ngay tudd yaa Ina Diallo ca Banjul garage Bakote yal na ko yàlla may fan bu gudd waaye bëgg nañu trop ci Ndey Mbaalo depuis somon de la part de El Hadj Abou Bilal Thiané Fall nag ca Paris sa yóbbante jot nañ ko ci madame Sarr Lucine Fall nekk ca Nord Foire ñu ngi koy nuyu bu baax waaye Fatou Seck nag nga nekk ca Paris moom tamit nee na soppee El Hadj Abou Bilal la kon Fatou Seck nuyu nañ la tonton mag bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi ay ca ñu jël ko. salaamaaleykum. maaleykum salaam. El Hadj Abou Bilal. waaw koo kan la. man ci la rek. borom croisement Nokhor. nga ne. man ci la rek. borom croisement Nokhor. allo man la dëmm bi. yow la kan. man la dëmm bi. haram. mais Abou Bilal. yow nañuy déglu. tey moom ñëw ma pour lekk la ñëw ma pour lekk say taalibe leen rek kenn rek laa leen laaj koo xam ni waxuma sax nga ko Alaaji Abou Bilal. nga ne. Youssou Ndour mayante ngeen. waaw. nuyul ma ko lekk ma waxuma dama koy. génn ko ci ligne bi. génn ko ci ligne bi. sa tur dama ne génnal sa tur ci làmmiñu kooku. na nga ko bàyyi tout tranquille. Alaaji Bilal. ma ne coupel. du ma nangu sama patron ñu koy tudd ci loo xam ne mbiru seeñu nit la ak yooyu moom nitu yàlla la dañ ko bàyyi waaw su ko defee nuyu nañ bu baax Serigne Babacar Kayre xalifu Alaaji Nguuda Kayre waliwu yàlla ba nekkoon ca Thiès ne leen amiin yaa rabbal aalamiin di am mbégte contentement ci Alaaji Basiru Touré xalifu Daaru Rilwan ca Gambi Alaaji Serigne Touré ca Daaru Rilwan ca Gambi kon mbokk yi ñu ngi ci waxtaanu koor ci yor-yoru koor tonton mag dafa naan waxtu bi mu dab ñu bu fekk ci waxtu bi dabu ñu nag ñu ci nuyu tamit bu baax tonton mag kii nag faw ñu nuyu leen di Baba Diaw bu itoog et toute sa famille nekk ca Almadi bég nañu lool ci émission Kouthia Show di nuyu tam bu baax ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo et toute sa famille fii ci Almadi nuyu nañ tamit ci bébé Serigne Saliou Diop 5 ans la am ca Ouest Foire ñii ñëpp wax dëgg yàlla dañoo am mbégte contentement joyeux anniversaire ak Oumou Khayri Faza di turandoo Oumou Khayri Mbeng ñu koy nuyu bu baax di am mbégte contentement ci tamit madame Badji et sa fille Aïda Badji Ouest Foire xaritu bii seen la maison des génies ca Ouest Foire waxtaanu koor ci yor-yoru koor waxtaanu koor alxatami albadax albundox ni batar allodon alxatam albandax albundox ma ñëw tonton ma dafa am ku nekk ci ligne bi albandax albundox albandax ni xatam albundox alputor albandax albundox alxatam ni xatam albundox albandax wane bundox bandax albundox albandax bandax